salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala tey suñu tutoriel dañ ci ñëw ci lu am solo comme ni ngeen ko xamee rek chaque weekend dañuy ñëw ak seen rubrique weekend app tey nag ñëw ci benn application boo xamante ni dafa am solo mu nekk application boo xamante ni waa Google ñoo ko génnee mu ngi tudd Dataly moo nekk ni léegi application bi la mooy njariñam dafa am ñetti njariñ yu am solo yu si nekk. bis njëkk mooy application bi dalay may nga mën a xam li nga connecté wu ñaata la comme tey boo doon connecté wu dalay wax ñaata la comme boo xoolee man tey maa ngi connecté wu 33,8 mégaoctet léegi tamit dalay wax tamit yan application ñoom ñooy gën a jël sa connexion bi mi ngi nii comme WhatsApp gis nga li mu connecté wu dafa bëri ak sama internet ak YouTube parce que lii boo ko xamul rek doo xam sa connexion lan moo koy yóbbu loolooy première njariñ bi. léegi deuxième bi mooy dalay may nga mën a am VPN gratuite defoon nañ benn vidéo boo xam ne ñu si doon wax VPN la mooy njariñam ak yooyu pour nga activer VPN da ngay ñëw fii nii ndax VPN boo ko activer rek sa connexion day wàññiku maanaam bu doon connecté woo 100 mégaoctet day dem ba 50 mégaoctet comme activé nañ VPN bi boo xoolee si kaw mi ngi nii VPN yaa ngi nii activé wu na looluy deuxième bi. bu mujj bi mooy dalay may nga mën a xam wifi bi la gën a jage comme tey nii da ngay activer localisation bi waaw léegi mi ngi activer localisation bi ok léegi activer nañ localisation bi mu wax la Fass Mbao am na wifi bu nekk Fass Mbao 0,4 kilomètres maanaam boo doxee 400 mètres rek am na wifi booy jot am na tamit EDK OL am na mairie de Diamaguène Sicap Mbao voilà léegi pour nga xam wifi fan la nekk mën nga bës fii boo cliquer rek da lay wax wifi fi mu nekk ak naka ngay def ba àgg foofu voilà wifi mi ngi nii wifi bi léegi fii la nekk gis nga mi ngi nii voilà. léegi lii bokk na ci njariñu application bi léegi bu mujj bi moo nekk boo bëggee économiser sa connexion maanaam boo bëggee sa connexion li muy lekk du bëree bëri fii ngay dugg gérer la boo duggee fii nga cliquer fii comme nga cliquer mu activé wu bu activé woo rek sa connexion day wàññi ko voilà. mbokk yi doon seen Xarala tey li moo nekkoon suñu rubrique weekend app ba léegi mën ngeen poser seen question yi ci commentaire yi wala tamit ngeen envoyé ko ci numéro yi nga xamante ni danañ ko joxe ci suuf merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel.